yéen itam yi nga xam ne yéen yor liggéey bi itam ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. am na loolu sax doon naa ko fàttali sëñ jiili mi ñiy màggal si te yoruñu oto di paas nañ ñu dimbali ba paas yi moom chauffeur si nga xam ne ñoo ko yokk ñu bañ ko yokk lu bare. xëy na mënut a ñàkk waaye daal ku jóge Dakar war a fay junni ñu fay loolu ñetti junni am na loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dimbali te yéen a yor réew mi yéen yor secrétaire réew mi yéen yor lépp. kon da ngeen dimbali ci kuy ñëw daal na fexe ba bu amee junni ba muy paase wala ci topp lu mu tuut tuut mën a ñëw waaye am na ñoo xam ne bu ñëwee ba Touba sax ba Touba ba ca gaaras ba dañuy fay juróomi junni doo des ci kër ga ndax ñu ne daa xat daa nangam loolu lépp nag ci chauffeur si la waaye nag nañ ci ne ñuy sàkku daal ci yéen ngeen taxawal nu ci ba yokk bi moom bu amee it bu mu bari lool waaw loolu daal moom dinaa ko wax sa njiit mi mu ne waxaal nañ ko transporteur waaw